نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب بوي تغزا فوني بوي Ah boy, yo sa visi bi amu ben jiri. Ah boy, ndax am or mo mo tela jappa boy. E bayo so fi tapete bi li. Ay dego, wal meru mu torale ma sin ndogu te fi lay ndogo tay. Ngul de wa tay xana yaay bañ so bugi sax ñoo fi ñu neka fi bek goor so bu ñu nat la fi. Yalla gëna. Baru ganar la mo to. Ma bugu ganar re. Ma jangé or lek. Ay may or di. Boy, buguma ay fi nga las ya manay fu nekkon fi li di do na nga or. Nga yow badiga. Dego ko. Rat na legi mag lat na ñu ñep ay mag la legi dañ wara or dañ wara bay or. Ah boy, bay sa jugo yoy boy. Ay or. No ma sa harit la ma wa dega rek xolal. Yeah, we know. So na gal ba wa nga mebe de dama ndogu tay. No bul dega tay fi nga ndogu ye boy. Xolal legi xolal depuis wel ko mu start xolal every day ginar. Su me beto ginar su to ginar ten ten poñu ginar le to. Boy, dina do mako de ala. Boy, hey. Dama le ko xolal. Dama nang de nalaw de boy. Mu ne dama le lek boy xolal ginar boy xolal dang ko de sanni ni. Yeah, suma digante yalla bo xolal bo len lewo chop ginar bo di chop dou boy boy nekul loy do re xam boy nda xam boy nga ya mu ne wax ni ya ma gina xam boy so mo do do boy di si boy yo ba ci sa wer ko do la am ci ba bal da nga bal tay mu nan ex ni ci ma na ye bi nga yow da moy beug te yow yor nga depart yo raga tay na ngeen def jamar nga dar ngeen jam ay ko ismar la ay jam jam rek da fa dekk ci ganaw ni rek la di fi fi si mo len atelier bi fi waral lew fi fi ci bori yow am nga liguey ah dama liguey kay do liguey ñaw bo yow bis bu ne ba wër ko tambe legui bis bu ne yak sas ci tati garab yi yak sas ci campé kay gi yak sas dañuy footballi daat yak sas dañuy dem bi tay yeen nga ci kër gi tok yeen lan ngeen bëgg liguey la bëgg wax lan ngeen ni jariñ seeni bayeen té la sondé té dañu res daat dañu lan noppale daat dat bo yow noro am jom de yow sa bay nim baxé yow naro dimbali sa bay boy ki dafa korop boy dat wala bo mané dama korop mar korop la ma dafa ya ngi sino la expliquer lek sas mëno bay mo wax nga na ma ya ngi sef ya ngi man da nga ma gis ma sef ya ngi ba ya ngi sef ma ya ngi comme cool na dal dat ya ngi mer ba boy te ko su ngar ko dat boy tam dat ba boy xam na fi may mu jey yow dara jalaale yow ba lul dat man ci andu ami kay ki bu mo yow ko rom jom de adan ha bu lo moy wala aw eh mo moy bu aw mo yobu sa dama kan nga yobu aw admi america boy dat fu len fek re yene ngi yobu do wax do mo yobu america sen wax yi ngene wax moy lan dama yobu america ko merbe may gen ki mom ginaaw amul jom bu ci kareme touti yoni ko mu ñew ci bitiku ablay xam nga wa bitiku ablay fi wa dina fa jël ci saxu diwli xam nga bitiku ablay fele ci buntu keur mustafa ah wa wa bo ñewé da la jox saxu ciep sas bi sa asan da la jox saaku ciep da la jox bido diwlin da la jox ñaari crédit ginaar chicken ay grade deng dina la jox yow man sas xoma fan la jëm ak yow yeen seen affaire seen affaire rap yi ngeen def ngeen wara bay yow nak yow ma paré ci yow la jub sa yere yi ngay sol la xam fan nga ko jëlé ami li sama yaay mom so xey du gone gonelu ah xana bo démé di joxé ñu lay ñawal ci ñaw wër ko nga ñaw lu yiw ami kolli yow do kalaw billahi yow bo xey da ngay melni gone gu ndaw di poudre ko makiyaso melni dañ la man damay tak ñaarel tay kana man waruma defaru su nekké takulo ñaarel sa waw bob wax dega eh bo ñewé ci bitik bi waw bo ñewé neel ablay ablay bay modou moma yoni bay modou neela nga jox ma ndug mi fi bay baxna deng waw dem bin ma joxe xaliss fala ko bay yalla dogal na ni mom alhamdullilah bo ñewé dina la joxale 1000 dalasi dañ ci def ay ndjar ñom cheikh adam sax ñeppay naan fi kër gi bu kenn dess tay mom ya ñor soom mu bari nga ndjar defar tiagri defaral lepp lepp dina ko ne ñepp xamni bay modou tay yor na wa tay mom yaay dem yow mom bo yoré yaay dem way bo ñaké ding ma jox may wër ma sé ne dox sem blanc wé sem blanc wé cium ki ene ngeen ndro de xaliss la gëm ba yaax waaw waaw man ma dugg ci biir boy yaangi tok neeku ko la sam boy ma la ko wax be xolal boy yaay gis ma tan ñu jëw walli bay ma ñow dem boy hanga ba sey fi chaan hanga hey fo dem dama dem boy ba ma boy man leg mo li de dama boy fo dem boy da la wagn kedi ma ñew boy o dal ni rek boy fake life bi ni ya ya ngi ba demal xolal xam nga tel mom la planal sax ginaa boy do ñew boy omar
ay bah boy ya nabi salam boy fam yo li nga wone leg boy boy bi te ablay fi fi wa si bobu kon fi bi deal bu de pack la boy boy way est ce yo li ma dougal on na boy ay on na di hala suma hado do suma way xam nga ma numa dougal ci deal bu de est ay yo suma way nga boy xam nga boy suma way nga boy wa legi suma ko jele nu fa demé ay comme nu fa day demé rek tawal gaaw nga dem jeli pouce pouce boy wa uy ma buma dem fofu nu boy ñu ma indi ay tohi do na boy bi deal bu de pack la boy legi la bat man di ba yo kay xamna la so ñewé always boy yo deal bu de nga ma di indil bolako waye fam uyma dawal gaaw bala domam bi ni ñoo demé ñu ya ma gëna nuu boy ah bobu nuu yo xam nga deal bu de la waye suñu suñu indi man ma opalé dama am boy dama am 75 nga am 25 ah mako régler di boy boy xam nga la boy lo suñu ko jëlé dina ci waxtaan mako régler di boy suñu ci suma ko jëlé la wa dina ci waxtaan suñu ka yo naka la nan la first step ah boy ba nga ram nga ngeen nalaw boy man nalaw suñu ka dama do yo Ya Nabi, salam alaikum.